asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar bu baax di jégalu nag si jëmbu ñàkk def vidéo buñ ko ñàkk def ndax dañoo dem ba dañ leen koo miinal dégg nga nit ki nag boo leen miinalee dara boo ko defu rek da leen a manqué waaye ñu jégalu rek ngeen xam ne saa buñ ko defu rek dañoo nekk si ay yeneen activité comme ni ma leen ko waxee nee naa leen man du ma sëriñ woote wu ma ko itam comme dimbalante ak yéen rek ku ñu si yàlla boole rek ñu ngi ñaan yàlla itam sa aaju faju nag waaye yenn saa yi dañuy nekk si leneen mu tënkuñu ba nga xam ne duñu am jot waaw waaye nag ñu ngi leen di ñaanal yàlla di kontaan di leen wax ne rek man lii dem naa ba mu nekk amoo si man nekk cofeel si man ba nga xam ne su ma ko deful rek da ngeen may manqué waaw bëgg naa leen sopp naa leen maa ngi leen di ñaanal yàlla di ñaan itam ngeen ñaanal ma yàlla defal ñu jàmm ñu ñëpp incha allah. tey may ne leen secret boo xam ne day dox si wàllu diggante ndax moo gën a fréquent moo gën a nekk loo xam ne moom la nit ñi gën a dund si ay jafe-jafe diggante yi ñagas yi moo xam góor ak jigéen moo xam jëkkër ak jabar ay mag ak rakk ay couple lu mu mënti doon daal ngeen fexe ngeen def lii muy lu am solo loo xam ne man mii di waxee yéen def naa ko te gis naa ko defal naa ko ay nit te gis naa itam ay résultat moo tax mu bëgg leen ko baaxee muy kii bu am solo muy ñetti aaya yoo xam ne bu si nekk ñu ngi ko bind juróom-ñaari yoon ginnaaw boo defee kun bisimillahi rahmaani rahim da ngeen bind aaya bii muy wara waddatuhu allati huwa fi baytiha an nafsihi ngeen bind ko juróom-ñaari yoon ngeen bind wala qad hammat bihi wa hamma biha ni ma koy waxee bu ngeen ko déggee da ngeen ko mën a xam wala xadd hammat bihi wa hamma biha ngeen bind ko juróom-ñaari yoon ngeen bind aaya bi nekk wa innahu la qasamun law taalamuuna al azim wa innahu la qasamun law taalamuuna azim ngeen bind ko juróom-ñaari yoon ngeen bind xaare bii ngeen gis muy xawaatim bii ngeen gis nii ngeen rëdd ko bind ko at yéen a gis foofu noonu mahabba si digg bi si kaw su tur moo fay nekk ak su turi yaay si suuf turam ak turi yaay mooy nit ki nga xam ne moo nga bëgg su ko defee soo paree nga tëj ko ngeen ut parfum bii ngeen gis ngeen xam ne miin ngeen ko muy parfum mbëggeel parfum bu baax boo xam ne si li muy dox bari na trop muy bint Soudan ngeen ut bu ngeen utee bint Soudan ba pare ngeen teg si parfum bii ñuy wax yaa waduudu bu ngeen demee si jaagatu parfum yi du ñàkk ñu koy am parfum bi ñuy wax yaa waduudu bint Soudan ak parfum bi ñuy wax misk kaaba waaw bint Soudan waduudu misk kaaba moom ngay ut bu ko defee xam nga boo bindee bee ba pare boo ko defee mais tuuti ndox lay doon ndax comme parfum la ndox mi jërëm yi bari tuuti ndox boo jëlee kayit gi nga def ko si ndox bu set wecc bu làpp boo demee ba bindi effacé aussi nga jël encre bi maanaam ndox mi saafara si nga jël ñetti parfum yi yëpp nga def ko si boole ko si dégg nga su ko defee incha allahu taala nga jël ndox boobu noonu parfum yi mu àndal jaxase ko nga koy utiliser comme parfum waaw comme mu ngi mel ni nga dem jënd sa parfum di ko parfum rek bu ko defee nit kooku noonu da lay yëg si xolam da lay yëg si yaramam waaw muy kii bu am solo loolu boo xam ne def nañ ko wax dëgg neex yàlla defal ko ay nit ñu siy gis ay résultats moo tax na ñu ne tey nag danañ jéem a fexe lépp loo xam ne xam nañ ko jarabu ko mu saxi mu wér dañuy ñëw séddoo ko ay yéen mu nekk lu am solo lool dañoo bëgg rek diggante yi neex dañoo bëgg diggante yi ratax ndax dafa métti nga nekk nit bëgg ko te amoo moom jàmm dafa métti waaw te bari na torop waaw ñu ngi masaw suñ mbokk jigéen ñi nga xam ne ñoom la ëpp lu muy dal ak suñ mbokk góor yi nga xam ne tam da leen di dal ak ñi nga xam ne ñu ngi si ay diggante muy xaw a jaxasoo na yàlla jàppale ñëpp faj aaj yëpp si zaahir ak si baatin kon tey lii naa ne woon naa ko ñëw si doo ko ay yéen di leen jox dig daje ba subaa jàmm incha allahu taala asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.